asalaamaaleykum mbokk internautes yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag boo leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi vraiment dee leen like c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak wàllum làmb kon kat Gaston production tëgg na kat ñaari ndaw yi ki nga mooy Reug-Reug ak Boy Niang. ñu wax ci wàllum football nag jàpp leen foofee ci Saudi Pro League bi club benn mooy Al Hilal mi ngi wéyle yoonam mu daan ca dëkkam Al Ittihad Karim Benzema 3 bal ci benn kon ci noonee loolee moo leen may ñu rawee léegi Al Nassr de Sadio Mané 9 points ca classement ba kon nag bi mooy seen 24e victoire d'affilée et que nag bu ñu tegee ñetti ndamkat dinañ battre record bi nga xam ne benn club gallois moo ko détenir moo am 26 victoires d'affilée. Liste des 20 joueurs yi nga xam ne convoqué nañ leen par le coach Serigne Saliou Dia confédération sénégalaise de football kat ñi ngi wane ne kat voilà nag mën nañ ci lim ko ci man ni ñaari portier moom mooy Prince Ali Gueye de Stade de Mbour Mortalo Fall Darou Salam Dakar et que ñi ngi fësal ku ci man ni Abdou Aziz de Jaraaf Moustapha Gueye aussi naatangom Ibrahima Diallo de Génération Foot ci milieu bi Youssouf Sagna de Teungueth FC et que ca kaw am nañ Pam Gueye de Darou Salam Yaya Diémé de Jambar FC ainsi de suite pour rappel kat ñoom dinañ ci Jeux africains lañ war a doxal moo war a tàmbali kat 8 ba 23 mars. Arabie Saoudi ñoom kat fësal nañu voilà nag officialisé nañ seen candidature pour dalal mondial 2034 pour rappel ñoom ñooy candidat bi nga xam ne déposé gu nañ voilà seen ab dossier pour mën a dalal joŋante yooyee. Kylian Mbappé bi nga xam ne kii mooy Luis Enrique defati na lim defoon voilà toogloo ko ci mi-temps ba jàpp leen ñoom ak Monaco ñoo doon doxal waaye Krépin Diatta ak ki nga mooy Ismaïla Jakobs bokku ñu woon ca feuille de match ba. et que nag ñaari club yooyu yéen a ngi témboo 0 but partout et Kylian Mbappé dañ ko génnee comme ni ko gisee et que nag moom xaarul benn yoon dafa dem ca Versailles di amal sax ay photo ak yenn ci ay fans et que sax mu dem ca tribune ba voilà aux côtés de sa mère bu ko defee kat. muy seetaan ay la nga xam ne mooy naataangoom kon voilà nag Kylian Mbappé vraiment benn prince dëgg la foofee ci Paris Saint-Germain. Bayer Leverkusen wala boog Bayern de Munich kat bàyyi na la champ libre à Leverkusen bi am dina doxal jàpp leen Bayern kat dafa mujj démb ak Fribourg 2 bal ci 2 kon en cas de victoire des hommes de Xabi Alonso dinañ rawee kat club bu Thomas Tuchel boobee 10 points ci classement ba. directeur Bayern bi moom mooy Max Eberl moom mi ngi fësal ne kii nga xam ne moom mooy Eric Ndiaye dafay mujjee prolonger contrat avec les Bavarois dafay dem ba juin 2025 pour rappel Tottenham ñoo leen ko jébbaloon. Ander Iniesta légende la xam ngeen ko jàpp leen bu baax nag ci vendredi bi joonte na nag millième match sam jàpp leen moom actuellement mi ngi foofee ca Qatar di doxal. et que avec Barça nag jogante na fa lu mat 674 match pour ainsi dire voilà nag benn légende ndax musul jot benn carton rouge ci carrière am. Robert Lewandowski moom lañ tabbu joueur bi gën a xarañ ci mois bu février bi en Liga nam moom lañ tabbu waaye kayitu xibaar bi moom mooy Bild mi ngi fësal kat bu fekkee la polonais kat dafay quitté ca Barcelone jàpp leen Barça amuñu benn temps di xaar jàpp leen ñu ngi liggéey ci dossier jeune brésilien bi ñaar fukki at ak ñaar la am mooy João Pedro maa ngay doxal ci Brighton. li gën a tax kat club catalan boobee di baral seeni jéego ndax kat moom mi ngi wane boppam ndax ci fanweer ak ñaari match yi mu jot a joonte jot na cee dugal 21 actuellement sax moom moo dàq dugal ca la nga xam ne mooy Europa League ba. Barça nag ñoom kat lii ñor na leen bu baax a baax ñu dakkal contrat bi dox seen diggante ak Nike jàpp leen ñoom nag dañoo bëgg a lancer seen propre équipementier bi mooy defar seen ay maillot et que Laporta ak yenn dirigeants yi Barcelone yi amaloon nañ ndaje ak équipementier bu siiw boobee nekk ci Amérique muy Nike bu ko defee kat ñu xool yéen jéego lañ mën a defar kat bu ko defee kat ñu mën fa yemal seen ab diggante ndax Barça am nañ jafe-jafe dañoo bëgg a def lu kenn deful kat ñu lancé seen équipementier di defarat seeni bopp ay maillot di ko jaay ci marché bi. comme niñ ko fësale woon ci kayitu xibaar yi Barça kat dafa boole ci ay favorim ña nga xam ne ñoo war a uutu Xavi kii nga xam ne moom mooy désert bi. waaye moom mi nga xam ne kat mooy le technicien italien boobee li mu yëkkati mooy que kat actuellement kat li ko ñor leen dong la kat
mooy mu wéyale ak clubam boobee di Brighton bi depuis des années kat mu ngi fay wane lu mucc ayib. et que Mallorca ak Atlético Bilbao ñoo war a daje ca la nga xam ne moom mooy Coupe du Roi bi. et que nag Real de Madrid nag ñi ngi fësal nag bëgg nañ indi kii nga xam ne moom mooy Hakimi bu fekkee prolongé contrat ak clubam bi mooy Paris Saint-Germain. Jude Bellingham jàpp leen bu baax amee woon na gaañu waaye léegi kat wér na péng kon dina mën a joŋante ci Liga bi muy soxandikoo ci Ancelotti. kon Ancelotti mu nekkat voilà nag moom sax voilà mën nañ ko boole ci 11 de départ ba. Bayern de Munich xam ngeen ne Real bëgg na lool kii nga xam ne mooy Alphonso Davies waaye club bavarois boobee kat nee na kat duñ ko bradé duñ ko wanteer benn yoon ku ko bëgg buñ soxandikoo ci Bild di nga teg 70 millions d'euros. Marcus Rashford mu ne moom noppeegul naan dafay quitter Europe ndax nee na kat dese na ko ay at yu bëri yi nga xam ne voilà nag mën na ci am yaakaar dina ci gàddu ay raaya. et que ci xalaatam bu gàtt nag mu ne joueurs yi nga xam ne utili nañ foofee ci Arabie Saoudite li nga xam ne moo ko gën a motiver mooy wàllum koppar. Zinedine Zidane bi nga xam ne toog na ñetti at amul benn club benn xaritam bu ko jege nag li fësal mooy que bu fekkee dafay delluwaat ci benn banc voilà nag mën a doon club bu ci mel ni Marseille Real de Madrid wala bokk France bi am depuis des années kat mi ngi xaar Didier Deschamps mën fa bawookat mu mën ko utu. xibaar bi neexul dara ndax kii nga xam ne mooy Richarlison bi nga xam ne mi ngi woon ci forme bu mucc ayib kon moom dafa amee gaañu buy soxandikoo ca Postecoglou en conférence de presse kon dina toog 2 à 3 semaines laata mu ñëwaat ci jonte yi de même que Pochettino mu ngi fësal kenn mooy Wesley Fofana xam ngeen ne ab diir a ngeen gisoo leen ko mu doxal moom li mu fësal mooy que voilà nag mën nañ ko seetu nag saison bi buy bëgg a jeex nag gaañu boobee kat wéragul Nkunku amati na gaañu ki nga mooy Pochettino mu nekk dafa amee di ñaan ischio jambier Juventus Turin nee nañ kat buñ sañoon dañuy dakkal contrat bi dox seen diggante ki nga mooy Paul Pogba ginnaaw bañ ko tegee ñeenti at yi nga xam ne du ko doxal ndax voilà wàllum dopage comme niñ ko fësale woon ci kayitu xibaar yi jàpp leen moom mu ngi fay laal benn salaire annuel de 8 millions d'euros par an ek sax voilà ci njuñ njaaj boobee kat ki nga xam ne moom mooy Paul Pogba jël benn substance bi am dañ koy tere kat clubam boobee kat bu ko toppa ci yoon kat mën na ko bañ a fay kat lim ko deseel la. et que ñi ngi fësal kat 24 sélectionneurs yi nga xam ñi ngi woon foofee ca Côte d'Ivoire jàpp leen bu baax kat fukk ak benn kat ñëpp kat dàq nañ leen wala boog ñu démissionné ku ci mën ni Rigobert Song moom contrat am kenn du ko renouveler Thomas Saintfiet bi nga xam ne utali na foofee ci Asie ginnaaw ba mu quitté ca Gambie de même que Abdel Amrouche bi nga xam ne voilà ma nga woon ci Tanzanie moom dañ ko dàq en cours de compétition. et que bi ci mujj nag moom mooy José Peseiro technicien portugais boobee Nigeria kat da koy mujjee limogé Jamel Belmadi de même que Jean-Louis Gasset de Côte d'Ivoire. kon seul rescapé bi nag du keneen ko dul ki nga xam ne mooy Aliou Cissé bi am ne lajj na naam waaye fédération dafay am wóolute ci moom mu wéyle ba kan 2025 et que li nga xam ne moom mooy gaañu bu Idrissa Gana Gueye coach sam boobee di Sandwich kat mi ngi fësal ne kat dina uutee seen jonte bi ñu war a amal ci li ngeen mooy 27e journée bu English Premier League bi contre West Ham ka nga xam ne mooy ki nga xam ne moom mooy dit li mu wax mooy que kat Gana Gueye voilà mi ngi ñëw nànk waaye yembagul nag pour mu ñëw doxal ci biir terrain bi. et que pour rappel les Toffees comme lañ leen di dëppale dañu woon nañ ci ñoom lu mat fukki poñ en novembre waaye ginnaaw ba ñu defee appel nag juróom benn poñ dongukat lañ leen di mujj wàññi kon ñoom ñu ngi ci 15e toogu bi. li ngeen mooy champion d'Afrique scolaire de l'IFOA sans pitié Sénégal amuñu benn yërmande dañu daan yu yàgg Cap-Vert jàpp leen 19 buts à 0 et que jàpp leen tournoi boobee nag mi ngi amee foofee ci Nouakchott kon suñ ndaw yooyee choqué nañ ñëpp ak score bu 10 boobee ñu tekkalee requin vert voilà 19 buts à 0 et que bañ jugee ci ndam boobee ñu jogante ak les Gambiens aussi ñu daan leen benn bal ci dara. kon suñ gayndey góor yi am nañ 6 points ndax kat am na ñaari ndam yu am solo loolee kat mën na leen may ñu qualifié li nga xam ne moom mooy champion d'Afrique scolaire bi nga xam ne pour rappel voilà Afrique du Sud moo ko war a dalal ak ñaari équipe bi nga xam ne ñooy dem ci final bi kat ñooy représenté zone IFOA A bi. et que bu fekkee suñ gayndey jigéen ñi malheureusement ñoom kat ginnaaw gi bañu daanee Cap-Vert 4 buts à 1. waaye kat jàpp leen Gambie kat moo leen di daan ci ñaareelu match bi kat aussi même score 4 bal ci 1.
kon objectif bi nga xam ne CAF am na ko nag mooy que mu développé li nga xam ne moom mooy football ci voilà nag ci wàllum xale yi et que ka nga xam ne sax mooy jël champion d'Afrique boobee ci U15 yi jàpp leen bu baax dinañ ko jox benn financement bi nga xam ne mooy xool projet bu ko neex voilà projet de développement de leur choix bu ko defee kat ñu gën a mën a joyanti kat la nga xam ne doxul ci wàllum football ci dëkk boobee bi nga xam ne mooy le futur vainqueur de cette compétition kon ñu ñaanal pourquoi pas Sénégal gàddu raay boobee ndax loolu ça sera bénéfique kat pour les jeunes joueurs yi nga xam ne ñi ngi fii kat naam bëgg nañ football waaye les moyens ne sont pas là loolee kat mën na def kat une révélation ci talent yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi gars yi ñu yemale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.